salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wala ko soldaan ci islam tax mbokk yi kër si Ahmed Ndumbe képp mu ngi leen di nuyu leen siyaare di leen yëgal mbooloo moo xam ne dañu koo taxawal tudde ko ahbaabu si Ahmed Ndumbe ñu fas yéene ànd takku laxasaayu doon benn bopp ngir jëmmal kër si Ahmed Ndumbe ak liggéeyal ko ci fànn yëpp mboolem loo xam ne kër si Ahmed Ndumbe dañ koy soxlawoo muy tool ya wala muy ci siyaar bi wala muy ndaje moo xam ne mel ni barki dem bi ñu jébbale caabi ji bu boobaa ahbaabu taxaw te taxawaay boo xam ne bu am solo lay doon bëgg nañ ahbaabu it am wàllu matériel am ci biir axlu café am ci biir ahbaabu it sécurité boo xam ne lépp liggéey si Ahmed Ndumbe rek koy tax a jóg ku ci bëgg a bokk ñu ngi la ci woo ngir ñu ànd liggéeyal si Ahmed Ndumbe jërë ngeen jëf. أحمد ربي على كتابه الذي على كل كتاب نزل بكالكلي وبالفم أذكر ربي العظيم على كتابه حكيم وفزت في عيب العلوم تفهم ذات تلفم